te sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di fàttalante ak sunu bokki jullit yépp ne ñun ñépp ñetti bunt mi ngi jàkkaarloo ak nun ñetti bunt yooyee benn bu ca nekk seytaane dana ca jaare jéem nu ca bamax bunt bu jëkk ba mooy sàggan bunt bu seytaane ubbi la boo xam ne saa su ne mi ngi wër kum ca bamax ñaareel ba mooy bànneexu bakkan buntu la bu seytaane ubbi boo xam ne bis bu set mu ngi seet kum ci jéem a ba max te bu ca kooku duggee day tëj buntu ba ca gannaawam ñetteel ba mooy mer tam buntu la bu seytaane ubbi boo xam ne saa su ne mi ngi wër kum ci ba max te bu ba maxee kooku ba mu dugg ca biir da koy tëj ci ginnaawam gàll ca ab bunt gàll ca bant buñ ko ubbi du génn bi ma jëkk wax suñu borom mi ngi koy dànkaafu ñi nga xam ne nangul nañ ko kim doon am na fi muy waxee ne wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duna aljahri min alqawli bilgudwi wal asaali wala takun min alghafilin bi ci topp muy bànneexu bakkan yàlla da koo limaale ci yi nga xam ne saa bu nit xëyee moom lay wër wala bokk na ci yi muy wër zuyyina linnaasi xubbu shahawaati min annisa والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب كمر يلا إن شاء الله مسلم أما في واحد ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه am na fu mu tuddee xadab it fi ko yahudi yi ŋàññe nga xam ne fay na fa wax laata jëf di am wa qaalat ilyahudu yadullahi maglulatun gullat aydihim wa lu'inu bima qaalu am na ko jiitu fa muy wax ne wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum alqiradata wal ghanazira wa abada taaxuut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nit ñëwee ne ko dama bëgg nga dénk ma ndénkaan la yonent bi weesu wu ca laa taxdab bul mer bokk yi nag ñetti bunt yooyu seytaane ubbi bunt yi bari la dañ caa tànn yooyu waaye ku ca seytaane ba max ba man-mani ba génnaat na jëfandikoo lu ñuy wax tuub ndax seytaane du dugal nit mukk fu mu dul amee bàkkaar seytaan du dugal nit mukk fu mu dul amee bàkkaar tuub nag suñu boroom ubbi na bunt ba moom fëlëngal ko te du ko ubaat mukk nee na wa inni la gafaarun liman taaba wa amana wa amila saalihan thumma ihtada koo xam ne def na lu suñu boroom di tere te seytaan yi moo ko ubbil benn ci bunt ya ma koy jaare ba max ko ca ba mu ximmaliku su génnee na bàyyi fa saasa te fas yéen du ca tegaat tànkam suñu borom nee na su ko def mu jéggal ko yàlla noonu yàlla boole jéggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne amul benn bàkkaar bu nit di def ba mu tax koo naago ci ne lii yàlla du ko jéggale déedéet laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamian nee na ku def loo xam ne dem na ba jàpp ne yàlla du ko mën a jéggal mukk nee na ñokket dem bu ameek laab bu fekkee ci sangu lay jaar am ko wala su fekkee ci jàpp lay jaar am ko nee na julli ay rakkaa bu noppee mu tàllal loxo yàlla mën na koo jéggal yàlla noonu yàlla boole jéggal daf caa teg jàng aay bii nga xam ne moom la suñu borom di wax ne lu waaye mën a def ak lum juunu bu xamee ne daa juum
na xam ne yàlla ma nga fa woon rek bu ca ne xelam ne yar rek na daal di jéggalu yàlla te daal di ciy génn bañ a bokk ñii nuur ci naan lim def moom yàlla duutu ko mën a jéggale moom déedéet walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaxfaru li dunubihim wa man yaxfiru dunuba illa allah wa lam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tuub ci jullit lu yomb yomb la nee na ku njàpp mu mel nii may def moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may wax jóg julli ñaar rakka yoo xam ne yàlla la fa teg ci kanamam di ko xool waxin la waaye teewlu ci yàlla rek daal ànd ak tiit ak jàq nee na su boobaa yàlla jéggal na ko bu ko yégee ak bu ko yégul tam bañ nag di ca delluwaat di ko def di jéggaluwaat di ko def di jéggul loolu moom la ñu tuddee israar nuur ca dégg ñu ne su ko def yàlla na ko jéggal rek bu ko defee mu fab jéggul teg ca pegg ba bu defee li muy def ba noppi jégglu loolu fontoo suñu borom la yàlla ñu ci yàlla musal dellu ca teg ne da ngeen a yaakaar ne jéegu yi ngeen di jégg di dem ci jullikaay ba yàlla du leen ko bindale ah kay kon lañ ciy dégg mooy ku bari ay tànk di dem ca jumaa ja wala ca jàkka ja jéegoom yooyu yépp yàlla mën na ca sukkandiku faral ko ay bakkaaram yam xam ak yam xamut yépp mu joxañ ñu nag lu mel ne barab bi ñu daje muy julli ci ajjuma nee na képp koo xam ne laab gi mu soxla jàpp mën na ko bu ko sangu waree mu sangu sopp nañ nag kuy julli ci ajjuma mu sangu nee na mu dem ca jumaa ja ne cell ba julli jot mu julli sëlmal dem yàlla mën na ko jéggal bàkkaaram ya dox diggante aljuma ji mu mujjoon a julli si ak ji mu julli si ba noppi su fekkee defu fi bàkkaar bu rëy rëy boo xam ne tuubu boppam lay soxla ba noppi mbuuñaa ko nag dolli ko ca gaawu dibéer ak altine yal nañu ko yàlla defal ba muy dénk ku ñuy wax Muaaz ibnu Jabal bokk na ca la mu ko dénk bis ne ko del teg sa tànk ci taqwallah mooy di jëfe ndigali suñu borom mi sa kem kàttan ni ko sëriñ Saalix jàngale woon ne yàlla daa wax ne yaa ayyuha allazina amanu taqullah xaqa tuqaatihi léegi te nga dégg ñu ne ku ne mënisu ko waaye nee na ku ko mënut it na dem ca fattaqullah mastataatum ja mënisu tëliyaar yëpp mooy fab sa tànk na nga ko teg ci lu neex yàlla di jéggi jéego ya ngay man ba ngay def nañ ko santaanee moo xam yaa ngi ci kaw suuf si wala yaa ngi ci biir géej wala yaa ngi ci àll bi foo mën a nekk rek nekk fa ak loola saa boo yëgee ne nag yow mi def nga bàkkaar xool nga loo wërta xool wax nga loo wërta wax dégg nga loo wërta dégg dem nga foo wërta dem laal nga loo wërta laal yeesalaatal sa tuub rek te wan gannaaw fexe ba njuumte mook ñun lañ boole waaye fexe ba bu dee amit nay soree lool te su boobaa mu tudd njuumte waroom xam-xam yi juboo nañ ci ne lii bu dul ab xadiis it ku ko jël mën ngaa raw say maas nee na texe gu tàmbalee fii jëm ëllëg ñeel na kii kenn ku nekk bëgg koo doon mu ne koo xam ne bi muy dund xamoon nañ ko mu faatu ànd ak njëggal yu bariwut bàkkaar maanaam laata muy faatu ay bàkkaaram dee nañ fii moom kenn moo dem waaye nag lu metti na dal kii ñépp ku ne defee ne moom la ñuy wax mu ne koo xam ne daa faatu yóbbaale ay bakkaaram te fekk tuuba ngi fi moo dem bàyyi fa ay bakkaaram ñu ngi koy xoole moo fi defoon nangam te kenn mënu koo weddi te it tuubu ko ba faatu yan ñu ci musal ci suñum réew nag dañuy atte bay atte koo xam ne lam defoon
juróom benn fukki at la ca gannaaw waaye gannaaw tuub na ko jeex na war naa jeex dañuy wax ba yàgg nit ne xanaa du kii mooy daal di tudd at mu yàgg moo xam ne gone yi fekke wuñ ko bu fekkee tuub na ko moom yàlla toppatu ko ñun nag dañuy toppante bay toppante loo xam ne sax booba suñuy maamaate ke maam juddooguñu woon yàlla nekkut foofa bu jàmm bi tuubee rek mën na koo jégal fi saasi te lu mu digee dana ko def bokk yi ñetti bunt yooyu ma tudd nag nga xam ne seetaan da koy ubbi fëlëngal di wut kum ca ba max saa su nekk te bu ci duggee mu tëj ko ci ginnaawam bakkan ma cay dugg ñaare bakkan boroom xam-xam ñeneen yett la an nafsul lawaama an nafsul ammaaratu bi suu ak an nafsul mutmainna an nafsul lawaama mooy koo xam ne mooy bi nga xam ne bakkan bi nit yor te saa bu defee bàkkaar mu ne ko diw lii waroo ko woon a def di ko ko wax ba muy tuub boobu moom yàlla nu yàlla booleeg moom te it du ko bàyyi noonu waaye lépp lu baax lu mu nar a romb mu ne ko xanaa xamoon ni lii lu baax la te mën nga caa amee dara waaye an nafsul lawaama lu teewoon nga def ko ndax mënoon nga caa amee dara tee nga koo def ndax nga am ci dara waaye am na bu ñuy wax an nafsul ammaaratu bi suu mooy koo bakkan boo xam ne dalay woyefalal yu diis yépp naan la yërmande yàlla weesu na foofu wax na dëgg waaye yàlla moo man lépp waaye du tax mu def lépp nag ba nit ñëwee ci Sëñ Fallu ne ko yàlla mën na lu ne ba mu des rey gëléem jaaxaanal ko da ko ne yomb ngaa waxal ginnaaw xam nga ne yàlla mooy rey huwa yuhyi wa yumiit ba muy bënd gëléem da koo soobutoon gëléem di jaaxaan ba muy dund sax waxuma laa bu deewee kon yàlla mën na lépp waaye du tax mu def lépp an nafsul ammaaratu bi suu nag danaan la lii moom garawul diw ñoom ñu ngi koy def wala diw mas na ko def wala xoolal wala ña koy def fexe ba nga def ko ni ñoom ndax mu woyof ci yow an nafsul ammaaratu bi suu moom la Seydina Yuusuf doon wax ne wa maa ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaaratun bi suu'i illa ma rahima rabbi li ma jëkk wax mooy laa uqsimu bi yawm alqiyamati wala uqsimu bi nafsi lawaama waaye nag an nafsul mutmainna mooy bi nga xam ne bu jëkk ba ma jëkk wax moo koy wommat di ko récculoo safaan bu mu def di ko xiir ci tuub di ko xiir ci mu bañ a romb lenn lu baax te defu ko kooku bu ko tàmmee ba tàmm ko dana mujj du teg tànkam fenn fu yàlla tegluwut duutu laal lu yàlla laaluwut duutu xollum xooluwut duutu dégglum dégluwut su boobaa nag su nee ba nga xam ne ak ruu rot moo des day am lu wax ak moom ne ko yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati mbiram daal di jag kon boog yàlla noonu yàlla musal ci sàggan yàlla noonu yàlla musal ci bànneexu bakkan yàlla noonu yàlla musal ci mer dañuy wax ne ku mer noppee muus ku mer ñii jàng lu jëm ci nit nee nañ bu la fekkee nga taxaw toogal bu la fekkee nga toog nga tëdd bu la fekkee nga tëdd néew na muy fekk ku tëdd muy mer ku tëdd moom néew na lu muy mer moom tëdd mer suñ ko defalee rek mën naa def waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dénkaane daal daf ku ne ko dénk ma dane ko bul mer mu dellu si waat ca suba sa waxaat ko mu waxaat ko ci dellu si waat mu waxaat ko waaye xam na nag lii doy naa jàpp ka doon laaj kilifa gu mag ana yoonu dëkk ba tudd ko benn dëkk de da koo joxoñ armeel ya mu dóor ko mu pes ko mu àgg suuf jugaat mu ne ko dëkk ba laa lay laaj mu joxoñ ko armeel yi déggin yaa wuute waaye ba waa tool ya séenée mu koy pes muy jóg di taxawaat dañoo ñëw ne xanaa xamoo ko ngay pes muy jóg di taxawaat mu ne xaw ma koy ñu ne ko mooy diw
mu àgg suuf ne ko jéggal ma mu ne ko yow kat li nga may gaaw gaaw a yëkkati saa boo ma pesee ba ma àgg suuf nee naa yàlla jéggalal waa ji daa xamagul rek kooku kon sore naa ak mer lool yàlla noonu yàlla dafa dégg ak topp te musal seytaane ki pexeem yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin